cerca mi goya. Siri boy was a nambu gine jenga teru. Lima def dem bu def ko tay ba du deñ ma ligey wala seytane bari dole baga yaq bi sey niñu jaar ba yek ci fi xam nga ne munul yomb jog daanu jogat daanu fi wat nañ ko romb soma mere damay dof gari ba fuxa nam may colonel fessna may ay sama general xulo gude xulo beccuk nawul luma gënal wax ma lo bëgg tay fokk ma dafal la ko dox ñaxt japp gëri balay ñëmé nako nañ ma tej ndax yow bare na fecc ndax yow courant cher ndox cher mais dafa lula neex lima yor ya ko mom te do ma sa jeex mala togn bal ma gude gi da wara neex amul sikki sak gude gi da wara neex e fuana fuani ra e seri cher kami goya e seri boy wasana buene che katero e fuana fuani ra e seri cher kami goya e seri boy wasana Baru fu balulo, emi dere fati mundo. E shiri boy wasana bu hine jekatero. Bu vari ya bu chisa loho kayu tek dinasi. Bayi na le bu chisa loho del nas di nochi. Ma yo bu ma ko ham yo no ken ne kusi. Samo yo nti ni ma falsi tuai ma ki kont. Jura yo de bu bede ko wara dolenti wat. Balé ben ne xumbu war nañ ko mëna bisat di tourner xalé su ngur gi jox la ko parena sama yon ci parté yaay sama patrie nango ballon d'or be ci mané endel la ko def ko meuble ya xam wala nga toj ko ya xam may président légui té yaay sama fess lady ese di cher camino yo ese di mal wasana bu ene ke katero e fuana fuani yo ese di cher Seri boy wasana bu